mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara Anacim moo leen indil seen xibaar météo dëkk bi dina wéy di pënd fan yi di ñëw ci daanaka gox yu bëri sax nag ànd ak peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku bu baax ci réew mi ci guddi gi jàpp boori fajar ak température yoo xam ne dinañu wàcc bu baax a baax bu ñu wéyeex animation satellite bi dinañu gis ni incha allah bu guddi jotee dinañu nemmeeku ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si ci réew mi niir yu nar a muur daanaka boori bët gànnaar digg réew mi waaye tamit soo bi sax nag ëllëg tamit incha allah ay niir dinañu wéy di ko nemmeeku ci digg bëccëg waaye tamit ci ngoon ak ngelaw goo xam ni dina ëpp réew mi nar a jugee boori penk indaale tuuti tàngoor bu ñu xoolee prévision guddib tey ji incha allah dinañ ci gis asamaan soo xam ni dina ami niir ci guddi gi comme ni ma leen ko waxee woon ca boori sowu réew mi ci digg réew mi ak tamit ca boori bët gànnaar waaye lii di penk ak bët saalum incha allah asamaan su leer lañ fay xaarandi ci guddi gi jàpp fajar ak température yoo xam ni dinañu wàññeeku bu baax ci boori bët saalumu réew mi mën nañu wax sax nag ci réew mi yëpp ndax lu dul Kaolack mi nar a am ñaari fukki degré ak ñett température yi duñu weesu ñaari fukki degré ak benn yi nga xam ne ñu ngi koy xaarandi incha allah ca Ndakaaru dinañu gis ni tamit boori penk réew mi diggante Matam Bakel ba daanaka Tambacounda ay température yu nar a tolloog ñaari fukki degré lañ fay xaar ak boori Fatick tamit ci noonu boori digg réew mi ay température yu xaw a toll ci fukki degré ak juróom-ñett lañ nar a nemmeeku comme lu ci mel ni Thiès wala Linguère jàpp fukki degré ak juróom-ñeent ca Louga waaye ca bët saalum réew mi foofee la température yi nar a gën a néewee ak Sédhiou Kolda yi nga xam ni dinañu nemmeeku ku ci nekk fukki degré ak juróom muy température yi gën a néew incha allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar bu ñu demee ba ëllëg nag ci digg bëccëg température yi dinañu desee kawe tuuti waaye teewul tamit tàngoor gi dina xaw a des ci réew mi ci yenn gox yi réew mi sax nag la ñuy wax yu ci mel ni Kaffrine mi nga xam ni dina am fanweeri degré ak juróom-ñett ci ëllëg ci digg bëccëg boori penk tamit température yi dinañu tolloog fanweeri degré ak juróom ca Matam fanweeri degré ak juróom-benn la ñuy nemmeeku ca Bakel ak Tambacounda boori digg réew mi tamit température yi dinañu dikkee ci fanweeri degré ak juróom comme ni ñu koy nemmeekoo ca Thiès wala ca Louga jàpp fanweeri degré ak juróom-ñaar ca Fatick wala Kaolack boori Ndakaaru nag foofee la ñuy lañ nar a nemmeeku température bi nga xam ni mooy gën a néew incha allah ëllëg ci digg bëccëg nar a tolloog ñaari fukki degré ak juróom-ñeent ànd ak tamit ngelaw goo xam ni dinañ ko xaw a nemmeeku muy ëpp réew mi rawatina gox yi nga xam ni ñoo féete ca boori géej mbokk yi buñ tënkee rek jàppale ni pënd bi dina fi desandi incha allah fii ak ëllëg mën nañu wax sax mbaa mu weesu ko ànd ak peex boo xam ne dinañ ko nemmeeku ci guddi gi jàpp fajar waaye ëllëg ci digg bëccëg dinañu nemmeeku tamit ab tàngoor ci yenn gox réew mi ndax ngelaw goo xam ni dina xaw a ëpp gox yi nga xam ne ñoo féetee daanaka ci boori géej gi lii moo newoon seen xibaari météo mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di wéy di topp xibaar yi dikkee ci Anacim ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam